ndigal amul njariñ te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fam njariñ jox ko te toppul ndigalam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi waa kër Cheikh Ahmadou Bamba waa kër maam Cheikh Issa Diène noo ngi ci dëkk bu tedd bii di Touba Pencum Njenne ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Basir xalif général des Mourides sëriñ Cheikh Abdoul Alim Diène xalifab maam Cheikh Issa Diène ci teewaayu rakkam jëwriñam sëriñ Abdou Salam Diène ibnu maam Cheikh Issa Diène ak mboolem njabootu maam Cheikh Issa Diène kaddu yu ndigal moo bàyyi ko ci kër sëriñ Muntaxa ñëw ci kër maam Cheikh Issa Diène sëriñ Cheikh Abdoul Alim Diène mi xalifa maam Cheikh Issa Diène bëgg a jotal kaddu yooyu njaboot gi ngir nu fas yéene jëfe ko te ku ne xam na kër maam Cheikh Issa Diène ci pëstéef ak ndigal ba tax na bi mu jaaralee kàddoom ci rakkam jëwriñam sëriñ Abdou Salam ñu jox kaddu gi sëriñ Souhaïbou Diène moom sëriñ Mbàkke Marema te mu yàgg a yor kaddu Njenne mu fas yéene jottali kaddu yi ndigal yooyu ànd ak cant yi ak ñaan yi jëm ci mboolem njabootu maam Cheikh Issa Diène ak mboolem seex yi ak taalibe yi aju Njenne. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen bokki jullit yi fi dajee bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo boo xam ne mi ngi jóge ci Cheikh Abdoul Alim Diène mi nekk xalifa Cheikh Issa Diène ci kaw suuf di nuyu rakkam ji Cheikh Abdou Salam Diène doomam ab taawam ak ndawam ñu ngi fi. li ci des buñ tuddee mën naa guddal jotaay bi suñu Abdou Diène mi rek mën naa yóbbaale képp koo xam ne da nga fee nekk bokk ci këri Cheikh Issa yi wala nga bokk ci Cheikh si wala nga bokk ci taalibe ak foo mën a bàyyi ko na nga xam ne ñu ngi lay jox nuyoo sëñ bi gannaaw bu loolu jàllee li waral ndaje mi rek mooy li ko daan waral muy ab soññee ci diggante taalibe ak sëriñam ki fi toogal sëñ Touba di Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yal na yàlla guddal fanam te wéral ko ak mboolem ñi mu ko seqal moo soxlaa yeesal jumaa yi sëriñ Touba ji joxe ndigal mboolem jullit yëpp mboolem taalibe yëpp kër gu nekk war caa yëngu war caa am taxawaay kër gii nag seen taxawaay ci loolu mu nekk loo xam ne miinoon nañ ko ndax ñi ko fekkul woon dégg nañ ko seen doxeenu Cheikh Issa ci biir kër sëñ Touba benn façon rek la topp ndigal bañ a nekk ci lu ñuy tere jaamuloo nit ñi yàlla jaamu yàlla foofu aw ñaqam jox ko sëñ Touba laaj seen ñaq jox ko sëñ Touba loolu rek moo na fi daan dajale moo na fi dajale tey jii lettre bi nag boo gisee ñu génn ko du lettre bu ñuy génne ngir di ko ndamoo lettre la bu ñuy génne ngir war a am fitna ak pëstéef ci liggéeyub sëñ Touba bi war koo doxale nañ ko doxale ndax bañ ci soññee son maam te boobu gannaaw sëriñ Touba la Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké radiyallahu taala anhu wa nafaana barakaati yi moo doon soññi mboolem ñu yaakaar sëñ Touba ba egsi ci Cheikh Issa ba ñëwee ba ci moom doomam di ab taawam Cheikh Mouhamadou Lamine Diène la jël toftal ci sëriñ Bassirou Diène toftal ci sëriñ Mbacké Diène toftal ci sëriñ Ahmad Dame Sourang ak mboolem ñu nekkoon ci ginnaaw ñu dem wuy si ca ngasum xeer ma def ci jëf joo xam ni jëf ji li tax du neex a weddi mandarga mi mooy lettre bii moo tax lettre bi du lettre bu ñuy puukare woo du lettre bu ñuy bëgg lettre bu ñuy tiite ngir war a gën a góorgóorlu ngir def effort yi nga xam ne ñooñu defoon nañ ko loolu moo tax man ma tànn ko diisoo jëkk sëriñ Sidi mi ak mbokk yi war koo génne ngir mu nekk ab soññee ba ñu ñëwee jëf yéen jëf mi ngi ci taxawaay yéen taxaw mi ngi ci cofeel gañ amoon mi ngi ci maanu ga ak ñoggoral ga ak teey ga ci lañ leen yare ba yokku ju fa dara lépp a ngi ci ngërëm lañ fa jëlee mi ngi ci ana kuy joxe ngërëm la Cheikh Massamba Mbacké di rakk Serigne Touba di taalibeem di jëwriñam ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké mi nga xam ne moo doon xalif sal de Mouride ci jamono yooyu ba liggéey ba àggee bataaxal bi mu leen joxoon ngir ñu war koo delloo Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu moo nekk nii Cheikh Massamba Mbacké moo ko bind ci loxoom jox ndaw ya ni leen jox leen ko Cheikh Issa mi nga xam ne moo leen yónni woon mu ne maa ngi leen di nuyu di ñaan yërmande yàlla ak jàmmam ak barkeem yàlla nekk ci yéen lettre bii nag mi ngi jëm ci murit bu dëggal ba murit bu ñu gërëm ba boo xam ne ngërëmam kawe na te yéeme na di leen yónni ci mu xaddam ba ku jiitu ko ku raw ka Issa Diène xassahoo laahuma kalla anhu jamihal insi wal jinni Issa Diène moomu nag mooy koo xam ni yàlla jagleel na ko loo xam ni jinne yëpp lott nañ ci yàlla jagleel nañ ko loo xam ni nit ñëpp lott nañ ci lam ci am kenn amu ko fam àgg kenn agu fa lam am nit amu ko jinne amu ko mimma yaxbituhu fii xayruhu loo xam ni ku dul moom
ñee nga ko ci loolu ku dul moom teg nga bët loolu ku dul moom bëgg nga loolu xalaa jàmmi am saali yi ci ñi ngi koy tëkkaleel ci ñu aju Sëñ Tuubaa kenn ku ne am nga loo ko ñee kenn ku ne am nga loo ko soppe kenn ku ne am nga loo ko bëgge léegi nag akbaru salaam wa taxiya wal ikram min katibi hasil uruf nuyoo bu mag bu sell bu rëy bii ak màggal gu rëy gii ak teraanga ju rëy jii mi ngi bàyyi ko ci min katibi hasil uruf ki bi xëy moo bind araf yi te ñu bindaloo ko di Cheikh Massamba maal ihlam bi anna ibnaka al mubarak di la xamal yow Cheikh Issa ni sa doom ji barkeel ji sa doom juñ barkeel ji almaamun juñ wóolu ji